asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne Ben Makhtar tey incha allahu rabi ñu fas yéene indil leen benn mbir mu am solo loo xam ne képp koo xam ne mi ngi si àdduna di dund bëgg na ko muy nga am sa këru bopp. tey ñëpp xam nañ ne location dafa métti nga nekk si kër famille métti na ak yenn sew sewaan yi moo tax tey ñu indil leen mbir moo xam ne yàgg nañ ko defal ay nit yàgg nañ ko itam jëfandikoo mu nekk loo xam ne lu wér la lu am solo la moo tax ñu ñëw di ko séddoo ak yéen ba képp ku ko def te respecté ko comme ni ma ko waxee incha allah rabbi du yàgg dara yàlla dana la dimbali di nga am sa këru bopp di nga ko tabax te di nga ne si jàmm te di nga am xewal gu baree bare incha allah ndaxte àddina bi loolu la rek kër yi rafet yeeg oto yi rafet yeeg lépp loo xam ne lu taaru la rek yàlla doomi aadama la ko jagleel. dégg nga doomi aadama la ko jagleel lépp kon amul kenn koo xam ne yaa ngi nekk di dund si àddina dara jomb la dara jombut kenn. dégg nga lépp lu nit am rek na xam ne lii war na koo am yàllaa koy joxe te yàlla ñun ñëpp bokk yem si moom kon sabab lu moo fi nekk ak jug ak bàyyi xel seen wàllu yaram ndaxte yaram dañ koy defar yaram bu neexee rek dana tax lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg bu neexee yàlla suñu borom dana la mën a uyu si kon tey loolu leen fas yéene ñëw séddoo ko ak yéen di leen di ñaan képp ku ko def na ko partagé dimbale ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ko bëgg te mënuñ ko am su ko defee lii nekk na secret boo xam ne ñu ko defal wax dëgg yàlla de tey jii nii alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi siy sant yàlla bu baax te xam ne lépp nag mu ngi ànd ak ndogalu yàlla suñu borom dañ koy sant yàlla waaye dañu ko teg fu wér rek def nañ ko defal ko ay nit te moo tax tey ñu ñëw pour séddoo ko ay yéen itam ngeen def ko mën see gis itam résultat bi bu ko defee àddina bi ñëpp am ñëpp ne si jàmm ñëpp ne si salaam ñëpp nekk si tawféex ñëpp nekk itam si sutura loolu moo gën a am solo kon tey secret boobu laay fas yéene ñëw tey séddoo ko ay yéen incha allahu rabbi yal na yàlla def si barke yal na yàlla def si tawféex kon bu njëkk bi mooy li ngeen gis ni muy waaj a ñëw seen écran moo nekk lii muy lii ngeen di bind da ngeen commencé bind gum da ngay bind rafaa samkaha fa sawaha da nga koy bind 70 fois nga bind allahu akbar 70 fois nga bind suma astawa ala as 70 fois comme ni nga ko gisee ni bu si nekk 70 fois soo paree da nga koy def téere nga gas ko si diggu kër gi nga suul ko fa. beneen bi zikr lay nekk zikr maanaam chaque jour boo mënee lii bëriwut mën ngaa téye sa kurus chaque jour nga yàqul waxtu boo amee jot nga wirda rafaa samkaha fa sawaha 70 fois nga wirda allahu akbar 70 fois suma astawa ala arsh 70 fois. am na si nag ñoo xam ne si itam dañ koy liggéey si wàllu fondement bi mais loolu danaa si ñëwagum fan yi booy fondement boo xasee ba teg moom sa kaw rek la jëm loolu dinaa si ñëw léegi nag loolu mooy premier secret bi. beneen bi moo nekk nii bii itam bind la lii lu ma doon liggéey la di ko doon waaju xooj ma ne naa ko photo wan leen ko lii yaa walliw yaa latif yéen a ngi koy seen noonu yaa walliw yaa latif moom ngay njëkk bind boo defee kun bisimilah rahmaani rahiim nga ubbi nga bind yaa walliw yaa latif yaa walliw yaa latif nga bind ko 175 fois baatu yaa walliw yaa latif muy mbir mu màgg loolu da nga koy bind 175 fois yaa walliw yaa latif soo bindee yaa walliw yaa latif nga bind alhamdulilahi lazi sadaqana wa addu wa awrasana ard 175 également yaa walliw yaa latif 175 alhamdulilahi lazi sadaqana mooy lu wër xaatim boobu noonu alhamdulilahi lazi sadaqana wa addu wa awrasana ard moom ngay bind 175 xaatim bi ngeen gis ci kaw premier xaatim bi boobu ñetti yoon nga koy bind mooy xaatim bi am fidda ñetti yoon nga koy bind ñu ngi ko wërale ak aaya boobu muy alhamdulilahi lazi sadaqana wa addu wa awrasana ard carré bi si topp benn yoon nga koy bind mooy carré bi ngeen gis nii si suuf nii moom benn yoon nga koy bind bi si kaw ñetti yoon comme ni ngeen ko gisee beneen bi benn yoon su ko defee nga tëj ko bind mu bari lay nekk nga xoj ko saafara ajjuma bu njëkk si weer bi moom nga koy commencé sangoo ajjuma bu njëkk si weer bi te zikr bi ñuy zikr tam bésu ajjuma rek nga koy zikr amul maanaam bésu ajjuma rek nga koy zikr waaw mais nag saafara bi da ngay continuer di ko sangu premier ajjuma bi nga xamante ni moom ngay sangoo saafara bi boo ko sangoo ba pare boo bàyyee ba su la neexee avant ñu julli juma wala bu ñu jullee juma ba pare nga téye sa kurus nga wirda yaa walliw yaa latifu yaa walliw yaa latifu 2275 nga teg si alhamdulillahi lazi sadaqana wa addahu wa awrasana ard boobu da nga koy wirda 175 yaa walliw yaa latif 2275 alhamdulillahi lazi sadaqana wa addahu wa awrasana ard 175 su ko defee nga pare si nga ñaan li nga bëgg nga def ko chaque àjjuma zikir bi chaque àjjuma la dama bëgg mu leer nañ
am na ñoo xam ne ñoom lépp loo leeral dañ la woo laajal la. zikr bi ajjuma lay nekk mais sangu bi moom mën naa nekk chaque jour. sangu bi jarul ngay kii sa yaram bi yëpp da nga siy raayu rek da ngay fexe ba sa yaram bi yëpp tooy ndaxte bind boobu nga bind mun na la servir fii ba ay at wala fii ba benn at wala at ak lu topp ndaxte tuuti rek nga siy laal sa yaram. kon mbir mu am solo la yàgg nañ ko def defal ko ay nit te li leen di wax nii am na fu ñu koo teg kon def leen ko yéen itam ngeen mën see jëriñu loolu la leen indiloon tey ñu ngi jëm yem fii di leen jox di dajal si waa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.